Assalamualaikum warahmatullah. Yéen mbokk yi kon ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci suñu programme bi ñu tudde waxtaane borom Touba te koy sukkandikoo ci Irwaa'un Nadim bu sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana ak Minanul Baaxil Khadim bu sëriñ Bachiru donte gëj nañ ci indi lu ci jëm waaye nañ ci ñëw ci kanam ak an-nafahatul miskiya. kon bii ñu weesu moo nekkoon ñaar fukkeelu xaaj ak ñett bi 23e partie ñu indi woon ci way Serigne Bassirou moom Serigne Touba mi mu waxoon ci mbiru wër du maaxuus ak yi ngëneelam. tey nag war a nekk suñ ñaar fukkeelu xaaj ak ñeent di 24e partie. kon nag tey dañuy ñëw ci mbind moo xam ne ni sëriñ bi moo ko bindaloon boppam ci mbirum wërdu yi am koo xam da ko doon jox. mu ne bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. moom sëriñ bi mooy wax nii waaye nag dañ koy fas yéene wax ci wolof rek. kon nag ginnaaw bi mu tuddee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kii xool araf yi ma bind ginnaaw bu wérdu yu matee na xam ne ki ko bind mooy Ahmad mu jublu ci boppam, doomi Muhammad mu jublu ci Maam Mor Anta Sali, doomi Habiballah mu jublu ci Maam Balla al Mbàkki yi nga xam ne nasaban aw askanam mooy Mbàkke. wal bawal yi watanan réewum bawal mooy dëkkuwaayam. képp ku xool mbind mii nag na nga xam ne Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habiballah mii mi nga xam ne mu ngi sant Mbàkke dëkk bawal azina li aqihi fillahi tabaraka wa taala as-sayyid Mustafa Usman al-Halabi mawlidan wal madani watanan fi l-amali bi umuri hada al-wird al-mubarak wa fi i'taa'ihi man sha'ahu min al-ikhwani wal akhawat kama akhadahu min allahi tabaraka wa taala bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan la manaaman aama aksashin min al-hijrati an-nabawiyya ala saahibiha abqa salatin wa arfa'u taslim في موضع يقال له الصرصار في شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان والله على ما نقول وكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kon mu ne kii xool araf yi ginnaaw bi wérdu yu matee na xam ne ki ko bind di Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habiballah sant Mbàkke dëkk Bawol moo digal na mbokkam mi nga xam ne ci yàlla lañ bokkoo muy as-Sayyid Mustafa Usman al-Halabi nee na digal na Cheikh Mustafa Usman mi nga xam ne mi ngi bawoo dëkk bu ñuy wax Xalab nag mooy dëkk bi gën a rëy ci Sham fi ñuy wax Syrie tey. kon man Serigne Touba digal naa sama mbokk mi ci yàlla di Mustafa Usman al-Halabi nga xam ne mi ngi juddoo Xalab nga xam ne fi ne nii fi ñaan Syrie mooy dëkk ba fa gën a mag. wal madani watanan tam dëkk Madinatul Munawwara man Serigne Touba digal naa ko jox naa ko ndigal ci wérdu wi mu man koo def jox naa ko ndigal mu am sañ-sañu tamit joxe ko ku ko neex ci góor ñi ak jigéen ñi joxe naa ko ndigal noonu ni nga xamee ne man ñii ko jox maa ngi ko jële ci yàlla mu jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw atum 1321 ci gàddaayu ki nga xam ne maa ngi koy ñaanal yàlla julli ci moom julli yoo xam ne du jeex mukk sëlmal ci moom sëlmal yu am njariñ maa ngi ko jote nag moom werdu wi ci barab bu ñuy wax as-Sarsaara ci weeru koor wi nga xam ne ci la yàlla wax naan shahru ramadan alladi unzila fi al-Qur'an weeru koor wi nga xam ne ci lañ wàcce al-Qur'an mu nekk njub ñeel nit ñi nekk layu leer naññi tàqale diggante dëgg fen ci weer woowu laa ko jot ci barab ba ñu wax Sarsara ca Mauritanie
Sëriñ Touba daal di tëje wax ji ne lii may wax nag yàlla seede na ko daal di koy tëj ne subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. kon sëriñ bi loolu mbindam la muy wane ne joxoon na ko Cheikh Moustapha Ousmane mi nga xam ne ma nga juddoo Syrie dëkk Madinatul Munawwara jox ko ndigal ci mu mën koo def jox ko ndigal ci mu tasaare ko jox ko koo neex. kon ñu fàttali ne tey suñu xaaju tey ñu ngi koy sukkandikoo ci Irwaawu Nadim bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na suñ mbokk mi ñuy wax Mouhamad Abdullah al Alawi nga xam ne moo def téere bi ñu naan an-Nafahatul Miskiya mu bokk ci nga xam ne ñu ngi ciy sukkandikoo an-Nafahatul Miskiya fi siira al-Makkiya. suñ moom Lamine Diop Dagana nee na suñ mbokk moomu di mu am Mouhamad Abdullah al Alawi nga xam turam dëgg-dëgg di Mouhamad Abdullah ibnu Ubaydur Rahman al Alawi al-Shanqiti kenn ci taalibe Serigne Touba la bokkoon ci ñi daa def ay way ci moom moomu Mouhamad Abdullah ibnu Ubaydur Rahman al Alawi mi ngi gane àdduna 1876 génn àdduna 1954 moom mi ngi dëkk buñ naan ci jag-jag mi ngi dëkk buñ naan ci jag-jag ca Mauritanie. boroom xam-xam la woon boo xam ku déggoon fiq la te am xam-xam lool ci wàllu hadis ku amoon xam-xamu adab la manoon a way lool ba jaadu nga xam ne jamonoom ku meloon ne moom ci mën a mokkal daanaka lu néewoon la ndax téere boobu ñu naan maqaamaatul xariir yi da ko mokkaloon mokkal gu jéggi dayo ñu ngi toon tamit dictionnaire boobu ñuy wax alqaamusul muhiit ci wàllu arab ak nim rëye moom it da ko mokkaloon mokkal bu yéeme. bokk na ci ay taalifam an nafaxaatul miskiya fi siira al makkiya bi nga xam ne moom bokk na ci yi ñuy sukkandikoo léegi-léegi ci suñu waxtaan wi. bokk na ci ay taalifam nuzhatul nadim fi ma xawa sayidul fadilu xalifatu cheikhul xadim. bokk na ci ay taalifam diwaanu durri nazim fi madaaixi cheikhul xadim. am na yeneen xasida yoo xam tamit dañ ci tagg Serigne Touba. sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana ne kooku nag di Mouhamad Abdullah al Alawi nee na Serigne Touba ci boppam moo ko joxal boppam werdu wi di werdul maaxuus moom ci boppam mu jox ko ay taalibeem xeemeem loo leen lool ci ñuy jëfandikoo werdu ndax nee na sëriñ bi moo ne ko woon werdu wii de di werdul maaxuus képp ku ko saxal ànd ak sàrt yi da nga dugg àjjana te kenn du la réglé kenn du la mbugal tamit te suñ boroom dana dox digganteem yi ñi bañ ci àdduna ak yi ñi bañ ci àllaaxira te seytaane mu bon mi du ko jege mukk. sëriñ bi daa cee teg ne doy na wérdu wi ci tedd nga rek mooy wenn wérdu mënu koo remplacer te boo ci jàppee bu la neexee nga bàyyi wérdu yépp ndax mën na leen a remplacer. loolu bokk na ci jagle wérdu yi nga xam ne mën naa taxaw taxawaayu mbooleem wérdu waaye wenn wérdu mënut a taxaw taxawaayam. Cheikh Mouhamad Abdullah al Alawi lii la wax ci téereem boobu di an-Nafahatul Miskiya ne sëriñ bi moo ko joxaloon boppam moom it mu jox ko ay taalibeem nettali leen li ko ci sëñ bi waxoon. ba tey moom tamit nee na sëriñ bi mu ñuy jox werd wi dane
أعطيتكم هذا الورد لوجه الله تعالى الكريم فخذوه لوجه الله تعالى الكريم werd wii de dama leen koo jox ngir jëm yàlla ji kon nag rekk na ngeen ko jël ngir jëm yàlla ji sëriñ bi daa cee teg ne jël leen ko ak doole képp koo xam ne nii amoon nga waneen werd woo doon werd njëkk werd wii te nga man leen a boole ñoom ñaar na ngeen xam ne du wàññi dara leer la ci kaw leer koo xam ne nii nag fekkoon mu am waneen werd mënu koo booleeg werd wii na yem ci werd wii loolu moom waxi sëriñ bi ba tey ñu ñëw ci benn taarix boo xam ne nii fi ñaan Ahmad ibnul Hasan moo ko def ci wàllu werd wi ñu fàttali nag Ahmad ibnul Hasan moomu aarif billahi la woon turam dëgg-dëgg mooy Ahmad ibnul Hasan ibnu Abdullah ibnu Hammadi ad-Daymaani al-Hasani mi ngi gane àdduna 1299 ci gàddaay gi génn àdduna 1360 ci gàddaay gi moom bokkoon na ci taalibe sëriñ bi mooy ki sëñ bi njëkk a jox werdu Maaxuus am na ci taalifum taalif tudde ko dalilu man raama dalil fi werdi cheikhina al muqaddamil jalil tegtalu képp ku bëgg tegtal ci werdu suñu sëriñ bu màgg bii bi nga xam ne moo jiitu ñëpp loolu naaru gànnaar boobu di Cheikh Ahmad ibnul Hasan moom la ko sëriñ Touba njëkk a jox ca gànnaar moom nag moo way yi di ci wax ci mbir werdu mu ne ne assasa rabbuna lana amalana bi wirdi xayri mawridin bushra lana bi wirdi cheikhina almakiyi ahmada an rabbihi wasitatan bi ahmada salla alayhi rabbuna wa sallama ma daama lil fawzi alazimi sullama mu ne suñ boroom moo ñu fondement suñu jëf yi nun ñu ko fondemaale jox ñu wérdu woo xam ne nii képp ku bëgg a root rek fa la root gëne kon nag ñun am nañ mbégte ndax wérdu yi bari na yiw goo xam ne nii loo ci teg rek mu mën a dem ndax moo ñu jox wérdu suñu sëriñ bii bi nga xam ne ma nga jóge fa boroomam jaar ci Ahmad mu yontu sallallahu alayhi wasallam yoonte boobu nag yàlla julli ci moom sëlmal ci moom feek mi ngi nekk moom yontu sallallahu alayhi wasallam di ab échelle boo xam ne danga ci mën a jaare ba àgg ci texe gu mag ga muy àjjana ak ngërëmal suñu borom mu daa cey teg ne ataahu zal wirda anil muridi yaa laka min cheikhin wa min muridi mu ne jox na ma wérdi wi jox na ko murid ba ci yaa baaxub sëriñ xat xassahu bi lu'lu'in masuuni fi sadafin an gayrihi maxsuuni mu ne da koo jagleel wérdu woo xam ne ni dafa tedd rafet ba mel ne wurusu perle lu mooy wurusu perle waaye wurusu perle woo xam ne ni dañ koo ñoŋal ci ab xoor boo xoolee boo ko foree ci géej gi xoor bi mu nekk da nga koy daaj ji doo di ko ci fekk mu weex tàll rafet lool kon wérdu wi noonu la mel dafa rafet lool taaru lool tedd lool nga xam bokkut benn wérdu ngir taaram ak tedd nga am durrun li cheikhina radil muaddami fi xawdihi xawdu jiwaaril aadami wurus la woo xam ne ni moom wérdu wi wurus woo xam ne dañ koo jagleel suñu sëriñ bii nga xam ne yàlla da koo gërëm màggal
làq wérdu wi mooy làq dëkkaaleeg yàlla mi gën a màgg ndax wérdu wi lépp ci ne mu daal di kon ni mu ne abrazahu yawmal arubati liman as'adahu llahu min abnaa'i zaman xaamisa shawwaalin shahidna karama munshi'u dha taarixi taajul kurama mu ne mi ngi ko feeñal moom wérdu wi joxe ko ci bisub ajjuma mi ngi ko jox ki nga xam ne yàlla da koo texal ci waa jamono mu dund ci boppam nii moom mi ngi ko njëkk a jox xaamisa shawwaalin shahidna karama juróomi fan ci weeru kori juróomi fan ci weeru kori ci atum li naan xaama shahidna bi karamin jaaroon nañ ci nga xam ne mën nañ ne mooy sosub taarixu wérdu wi shahidna xaama shahidna bi karam mooy ak sachin rek 1321 mooy gi at li naan atum ginnaaw géej gi ahmadu cheikhuna mbakkiyu man safar an wajnatil xaqi bi xadrin wa safar kon moom suñ sëriñ boobu mi ngi joxe werdu wi ci bisub ajjuma juróomi fan ci weeru korite xaama shahidna karamin 1321 suñ sëriñ boobu nga xam mooy ahmad man safar an wajnatil xaq bi xadrin wa safar maanaam dëgg daal bu doonoon catu lex di am nenk tam ma ne moo ko fomp ba mu leer naññi rafet lool moo xam mi ngi ci réew mi wala nekk ci réew mi fu mu mën di ne rek dëgg lay défendre suñu sëriñ boobu moo ko génne ci bisu àjjuma ci juróomi fan ci weeru korite 1321 ci gàddaay kañ fil ghaybati thaniyati allati xaba biha al bayaadina al ilahu marxaba mi ngi ko defee nag ci tukkib ñaareel bi ca gànnaar tukki bi nga xam ne ci la suñ boroom yaatale naaru gànnaar yi nag may leen marxaba ci ñëw sëriñ boobu mu ñëw ba jote fa wérdoo ba njëkk koo jox kenn ci ñoom muy man nii abrazahu lana li wajhillahi billahi hanhu laa takun billahi mu ne nag moom sëriñ bi jox nañu ko ngir yàlla comme ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw ne jël leen jox naa leen ko ngir yàlla nu ngeen ko jël ngir yàlla kon nee na génn na werdu yi ngir yàlla kon nag rëkk bu ko fi bàyyi na nga sukkandiku ci yàlla di ko def kon li wajhihi ida aradta zafara bima aradta sayda fi jawfil fara kon daal rek wérdu bi na nga ko jàpp te yàlla tax bu dee li gaa yi wut lépp mën ngaa yem ci leen te am ko yebal ci wérdu bi yaa rabbana bi jaahi qaa'idil umam ilal huda muhammadin jaalil gumam alayhi billahi wa bil ashaabi anma salaamay munshi is sahaabi yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci daraje yonante bi nga xam ne moo jiite xeet yépp moo leen womman ñoom ñépp jëmale ci ak njub yonante boobu nga xam ne bu yomal xiyaame mooy wuñu njàqar yépp yàlla na yàlla dolli ay sëlmalam ci moom moog waa këram ak saabaam yàlla mi nga xam ne moo fi indi ay niir moo sos niir ba taw di ci mën a génn wa jaahi cheikhina al makki habli idraaka ma araada ma man qabli maa ngi la ñaan ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu ak daraje suñu sëriñ bii di cheikhul Khadim nga may ma lépp la nga xam ne ñama njëkkoon nekkoon nañ ca wala ñu bëggoo ko ma am ci lan minal wala ci ak kawe muntaziman fii silki man qurribu ilayka ya zal mulk nga xam ne gaa yi nga xam ne dañ laa jege lool ñu am daraja lool ci yow bu ñu nekkoonu caq nga def leen per caq boobu nag ma dugal ci seen biir te lépp loo xam ne amoon nañ ko
nga may ma am ko ndax ko ci daraje du sallallahu ak ci daraje suñu sëriñ bi di Ahmadul Khadim. kon ñu yemali foofu tey war a nekkoon suñ ñaar fekk xaaj ak ñeent di 24e partie ñu ko doon sukkandikoo ci téere sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bi tudd Irwaa'un Nadim min hasbi hubbil Khadim. kon suñ xaaj bii di ñëw ñu ñëw nett li xew-xew tuntu muxzin boobu ak naar boobu di naaj yi. kon ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf.